ay fay la nga leen digoon mënoo koo teel a def mais waxoo leen ko woon de yow xam nga ni dans les 2 ans 3 ans à venir mënoo fay def lu leer ci jeunes yi parce que noonu la état bindoo da nga fi fekk ay mbir même bala ngay wàññi dund bi bala ngay utal jeune bi liggéey bala ngay régler problème mu éducation bala ngay régler problème mu santé il faut nga toog lijjanti ko mënul gaawee noonu mais nag bi ngeen nekkee opposition ni ngeen doon waxee dafa mel ni da ngeen di toog rek benn baguette magique paf affaire yëpp changé xale yi dañuy xaddi bientôt parce que waxoon leen woon dëgg léegi nag pour bañ xale yi xaddi lan ngeen def da ngeen leen a jox un os à ronger maanaam yéen a ngi manipuler xale yi je m'explique li tax ngeen di manipuler xale yi moo tax ngeen teel a indi ay lanceur d'alerte kañ la lanceur d'alerte nekk une priorité au Sénégal ba yow fu président Bassirou Diomaye waxee rek lanceur d'alerte la ñu indil guddeeg bëccëg il faut protéger les lanceurs d'alerte lan mooy protéger les lanceurs d'alerte au Sénégal je vous rappelle que lanceur d'alerte maanaam tumurankewu fi presse bi bëri na bëri boo xam ne les réseaux sociaux bëri nañ ba nga xam ne au contraire ñooñu ñuy wooyee seen bopp lanceur d'alerte ñoo nekk le mal du pays yoo nekk sa kër yore sa portable wala sa smartphone lu la neex nga wax ah mais xoolal rek léegi nag le président Diomaye yaa ngi fiy ji loo xam ni yaa ngi créer ay monstres depuis que ñuy wax lanceur d'alerte waxoon naa ko fii ku nekk jóg naan mais ma diw sama sàcc la mais ma diw sama sàcc la léegi nag c'est devenu plus grave parce que léegi dañ ko officialiser ay journaux ay rajo wala ay site internet dañuy tëb rek songu benn DG wala génne benn information temps yi lu ñu génne 5700 xaw ma 5400 milliards perdus pour des emplois fictifs nee nañu Sénégal ñu ñëw barki démb de nga xam ne toogaguñu sax de pour te dire li ci nekk ci fen li ci nekk ci mensonge toog barki démb nee nañu 5700 emplois fictifs la ñu gis ci Sénégal ah def audit yow toogagoo def audit ndekete ay audit yu ñu defoon la depuis 2012 ñoom ñu koy partagé daal di ne moom la ñu def emploi fictif parce que y a des lanceurs d'alerte léegi ku nekk jóg yaakaar ni yaa ngi ci liggéey ndeke c'est pas vrai nga tëb gis nga